bismillah wax waxet la wala du wax waxet Mor Ngom affaire ci tribune yéene kay ne ma ne la juróomi attekat ya daal waaw ñoo atte meeru Ndangal ma ne waaw président Macky Sall kay la mu bëggoon nag maanaam kon mooy juróomi at ya waaye nag nees def ak dogal boo xam ne kon yoon na ko jël de conseil constitutionnel ba Doudou Wade ci réew mi quotidien ne président Macky Sall daal li mu def nii wàllum njuuj njaaj la te wàllum politique c'est de l'escroquerie politique mar d'Italie la ilaha illallah waay déet waay Wade Doudou Wade ne maa la wax lée ma ne la waaye man nag Doudou Wade aw ma mbetteel de déedéet parce que man xamoon naa ni candidat Macky Sall ci wàllum naxaate kon di manipulation ca la nekkoon naa lay wax nii ca deuxième tour yo Doudou Wade ne dama ne dafa am ab contrat boo xam ne kon moo doxoon nag ci diggante Macky Sall mi la ak askanu Sénégal waaye itam contrat bu doxoon kon ci diggante Macky Sall mi la ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sànnil carte kon di ay électeurs te gis nga contrat boobee nekkul dara lu dul juróomi at yi nga xam ne kon moo ko diggee woon waaye gis ngeen li ci laqwaat yëpp ay nar la kàcci neen dara nekku ci dëgg laa la wax présidente Awa Gueye député ma nga woon ak ñoom maître Nafissatou Diop Cissé ca Mbumba ca Grand Place waaw Awa Gueye ne daal di woteel wii président Macky Sall laa la wax waaw te man Awa Gueye nag la ma jàpp mooy xel daa mënul nangu sax ab président de la république rawatina nag ab républicain waaw jël dogal boo xam ni kon ci wàllum justice ci yoon la jóge daal di koy football teg ko fee man présidente Awa Gueye kon d'accord uma ca Serigne Diop tam d'accordul ci li président Macky Sall def de ci regard yéene kaay Serigne Diop saddaxta Mamadou Lamine Diallo ci Sum Info nee na kenn gëmatul président laa lay wax ni lee kenn gëmatul premier ministre te kenn gëmatul tamit ministre yi lee regard yéene kaay ne suñu politiciens yi de Sénégal waaw ak seen doxalin lu jëm daal ci wàllu ngor wax mu ne deret étiquette tax muy wax waaw ma ne la dañ koo football tegee ko ne Abdoulaye Fofana Seck jël xalimaam ci journal bi ne Sénégal ci boppam ma feebar marti Italie le Sénégal est malade te ñi tax mu feebar du ñenn ñu dul politiciens yi kese ñi gën a bëri ci mbooloo mi laa lay wax ni lee Sénégal boo fa tuddee kon wàllum politicien rek ñëpp ne cambay cambay yéene kaa gi ne maître Aïssata Tall Sall day waaw wane na carrément am na xaram ak mbetteelam ci dogal bi nga xam ne kon président Macky Sall jël na ko c'est Omar Foutiyou Tall bi la nee na askan wi lañ war le peuple a été trahi maître Aïssata Tall Sall ne gis nga kàddu ci mbedd kàddu góoni wàng wax ko ci mbedd mi waaw moo gën a fort fuuf lu ñu bind ci këy laa la wax président ca boppam nag la ko waroon mooy wàccoo kàddoom gor ca wax jax tey Aïssata Tall Sall moom Aïssata Tall Sall moo mais évidence yéeni kaay nee na moo Khalifa Sall weddi nañu Ousmane Tanor Dieng ba nuppi rek sampal ndënd président Macky Sall le quotidien yéeni kaay ne nekkul ñoom dong de Cheikh Tidiane Gadio Mansour Sy Djamil Aïssata Tall Sall Khalifa Sall ñoom ñi ñëpp d'accord uñ ci li président Macky Sall def laa la wax sur quotidien ne Khalifa Sall kay Tanor la weddi maa la ko wax da koo désavoué carrément Khalifa Sall ci tribune yéeni kaay Grand Place ak sur quotidien ne dogal bii daal Macky Sall jël du dara lu dul jël yat daal di koy fëgg kon suñu kaw démocratie bi li laa lay wax ne la waaye tamit door politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi la ñàkkal leen fayda toroxal leen maanaam décrédibiliser leen acte politique bi Khalifa nee na kon dootuñ waxatu lu ñu gëm kàddu yi politiciens moom dootu fi am valeur jamais lu ñu diggee ci tamit lu yàlla xam doy na tey Khalifa Sall ak am jom ak am fi Khalifa Sall ne suñu cër la il est de notre devoir ñun politiciens yi waaw ñuy wàccoo ak suñu kàddu laa lay wax ni lee le respect de la parole donnée lu ñu wax def ko waaye tamit lu ñu dikk askan wi la daal di koy jéem a def grand place de parti socialiste day ma ne la am na problème de maa la ko wax ma ne la maître Bokar Thiam porte parole action PS waaw ca diwaanu Ngor gee dañ ko doon yuuxoo di ay ndaw parti socialiste marti Italie maître Moussa Bokar Thiam te du moom moo fi woo parti bi la ne parti socialiste bu ma am candidat nañ leen jàppale président Macky Sall yaa juum wala maa juum ma ne la maître ko waxoon looloo mitti nag gone parti socialiste yu Ngor yoo yee moo tax ñu yuuxoo ko daa lay wax nii l'observateur ne ëttu Macky Sall bi day mi ngi mel ni sabar gu tas ñëppay fecc ndox libération yi ne kaay ne moom président Macky Sall day référendum bi sañseel na ko de ma ne la campagne électorale ba fukki fan ak ñaar ci weeru mars bii lay door kañ lay jeex fukki fan ak juróom-ñett kon lay jeex Cheikh Tidiane Gadio ci laas ne coppite di réforme yi jarul yàq ay milliards waaye déedéet tribune yéene kaay ne sénégalais kay buñ tëddee nañ nelaw ci xaalis bi nga xam ne nag moom la ñu war a jëfandikoo kon ci référendum bi parce que président Macky Sall day ci poosam maanaam ci ay keesam lay génne ñetti milliards ak ñaari téeméeri millions jébbal ko ministre de l'intérieur moo organiser kon référendum ba borom doole xamul ndànk barke Rasoulaay le populaire ne parti politique yëpp daal di état major ya waaw gaañaa nga ca ña ngay préparé de libération yi ne kay de njortees nañ ne ñii danañ ànd de kan ak kan Y'en a marre PDS réew mi waaw ma ne la tey la ñuy daje kon te kër Mamadou Diop Decroix bu 4 heures ca ngoon 16 heures jotee tribune yéene kay de Macky Sall mi le mbaadu kon day waaj a jeexal marti Italie ba mu defee waxetam nga daal jàdd 90 degré waaw la ñu ko yekka ngi nii tege ni dege Macky day gars yi xaw nañ ko rey Mouhamed Ndiaye Rahma ci tribune yéene kay woonoo opposition bi daal ñu ànd ak dal waaye tamit jàppale président Macky Sall gugee ko Ndiaye Rahma lom fort ci tribune yéene kay ne doomu daaray day dañ leen a wàcce di dooleel ñi nga xam ni kon ñoo jàngee ci l'école tubaab yi Walf Fadjri ne mandat présidentiel go gay ndaje day am na ca place de l'Obélisque ngir kaas waaw nitu dëgg
coalition Jubbanti Sénégal yaakaar bu tas nouvelle alliance nationale démocratique fal fooli ajuma ji lañ jokkoon askan wi dig daje nag ca place de l'Obélisque gée grand place de Moustapha Diop day nee na nañ leen voté wii ba rek le témoin yéene kaay ne président Macky Sall day lam leen di tontoo daal du dara lu dul liggéey mi ngi liggéey de Walf Fadjri ne waaye yow franc-maçon yi nga xam ne ñoom ñoo jiite nag marti Italie la ilaha illallah ma ne la Jeune Afrique day bindoon na fi ab liste boo xam ne kon président Afrique yi nga xam ne am na ci ñoo xam ne kon ay franc-maçon lañ la ilaha illallah suñu bos bokk na ci moo waaye nag ñi nga xam ne dañoo jege président Macky Sall day weddi nañ ko kon ba tëdd ca suuf bu ñu sukkandikoo ci batt ngooy ci am waaw nee na Jeune Afrique day président africain yi la ni woon kon ay franc-maçon lañ la ilaha illallah Ali Bongo Ondimba franc-maçon la Blaise Compaoré franc-maçon la Idriss Déby franc-maçon la Denis Sassou Nguesso franc-maçon la Alpha Condé franc-maçon la Alassane Dramane Ouattara franc-maçon la Faure Gnassingbé franc-maçon la Joseph Kabila franc-maçon la Mohamedou Solo franc-maçon la Paul Biya franc-maçon la Macky Sall franc-maçon la mu ne Macky Sall